Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waaw ñu ñu ñëwaat ak yeen di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen waccu way bu baaxa baax ku nekk rek fekk na la fi nga nekk jox la loxo. Waaw tay ñu fas yéene ñëwaat ak yeen dina recette ci bu yàpp xonk bu am ñebbe ak légume laa leen fas présenter tay. Léegi teg naa sama diwlin wala tegee noonu laa diwlin laa teg. Léegi ndawal baa ngi ni kilo ndawal la sànni naa ci tamit xorom. Teg naa sama diwlin léegi damay xaar mu tàng parce que duma bëgg man muy sens may xaar mu tàng rek après ma rosi ko inshallah. Bismillah. Waa léegi nag sama recette bi noonu tamaate baa ngi def naa ñetti kuddu tamaate dagg naa soble dagg naa benn kaani doom guana bu jaune bi def naa ci poivron vert bi ak bu jaune bi def naa si laaj tamit ñetti doomu laaj léegi moom laay fas yéene def nii sama recette. The tomato can be so good. Wow, ini semua tomato sabna. Damay fas yéene damay def 1,500 ndax parce que kilo ceeb rek lay sóor li ñoral sama ñebbe ak légume bi rek. Ndaw bi moom presque ñor na parce que dafa gaaw a ñor moo tax. Léegi maa ngi def sama ñebbe ci kanam tuuti ma ñoo def sama légume inshallah. waaw ñu may ñëw ak yéen léegi ñu fas yéene def suñu légume sama carotte ngi noonu def suppame def jaxatu ñaam bi def sunu batañse. Waaw ñoo ngi nii nag ñoo ñëw ak yéen léegi defoon naa sama légume léegi mu ngi noonu sànni naa ci kaani tëmbal ak laurier bi. Léegi lii am na sedano am na oignon vert am na poivron vert jaune am na laaj am na kaani am na pobar am na céleri am na sama saf-safal à base de laurier ak soble ak carotte bi am na. Waaw ñu ne léegi moom lay fas yéene def nii mu ànd ak presque nokkos bi ak légumes yi ñor lépp àndandoo ñor ko inshallah. lépp a ngi ci biir nag lépp luy dem ci ceebu yàpp rek mu ngi ci nag ko ci ceebu yàpp la rek. waaw mu ngi noonu dama ci def tamit tamaate njamb tamaate doom ko waaw. waaw mu ngi noonu waaw ñu may ñëw ak yéen suñu légume ñor na lépp ñor na fay naa sama ceeb ba léegi damay fas yéene seppi daal di sóor inshallah. mu ngi noonu ceeb bi nag bariwul 1 kilo rek la comme ni ma leen ko waxee kilo ceeb kese la. yegg ko ba maase daal di tëj
yëpp 10 à 15 minutes ñëw xool incha allah. waaw ñoo fas yéene ñëw bi yéen nag jekki suñu première jekki suñu ceeb muus na ñu fas yéene jekki première jekki. waaw mu ngi noonu jekki woon nañ ko sànq première jekki léegi jekki waat nañ ko suñu ceeb a ngi nii lépp ñor na ñuy ñëw nag léegi daal leen yàkkal nag seen ceeb yàpp ñebbe bu am léegi incha allah. waaw waa ñu ma mi ñoo ñëw ak yéen noonu doon leen wax nag seen ceeb bu yàpp ñebbe pare na. waaw ñu ngi noonu commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim àggal ci alhamdulillahi rabbil alamin. waaw di ko yàqal sama mbokk internet yépp nag yéen ñëpp fàttewuma kenn bég naa si yéen kontaan si yéen di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen jërë ngeen jëf.